subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalanti tomb boo xam ne lu mat di nafar la ak a nafaraat mooy benn tomb bi nga xam ne ñi yàlla mës a yónni ñépp la ëpp ci seenum njàngale ca la jëmoon muy baat bi ñuy wax at taqwa ci suñu làmmiñ nag ñun benn lañ ko tudde lenn lañ ko tudde muy ragal yàlla waaye bu ñu demee ci fi ñu ko tuxale ci làmmiñu naar moom mooy mbir mu nekk na nga koy ñoŋale di ko aar di ko sàmm loolu la fay tekki bu dee ci diine ji ñu koy jëfandikoo nag mooy nit ki di moytu lépp lu koy indil jafe-jafe yowmal qiyaama yàlla na ko yàlla déggloo kon dafa mel ne taqwa mënut a ñàkk ci jaamu yàlla jullit bi mënees naa wax ne sax bu dee mbaar la mooy war a doon jën ya koy yanu ndax kum ne ci moom anam ga muy jaamoo yàlla day mel ni mi ngi jàkkaarloog subhanahu wa taala di ko gis ci misaal koo xam ne kilifaam gum fonk da ko woo di ko liggéeyloo toog fa na muy sàmmoonte ak liggéey ba ak àq kilifa ga ki taqawaa na ci moom buy jaamu yàlla noonu lay jaamoo yàlla day gëm ne mi ngi gis yàlla yàlla di ko gis wala su gisul yàlla ak gëtam it mu xam ne moom yàlla nga koy gis mu yemale gis ko ak bañ koo gis xam ne lii muy def ndigalul suñu borom la lu gàllu ci loosam te du ko wàcc ba mukk yàlla na ko yàlla defal ay ayat quraaniya yu bari nag rot na ci di ci ñaax jaam bi ñi koy wàññi sax nee nañ ëpp na 200 ak juróom fukk lu bari daal la tax waaye bu ci nekk nag ak tolluwaay yëpp ka muy waxal am na fu muy waxee ne ittaqullaha xaqa tuqaati na ngeen ragal yàlla dëgg ragal loolu kum jafe ba mu ne kenn mënu ko mu ne waat fattaqullaha mastataatum dee leen ragal yàlla seen kem kattan wasma'u wa atiu na ngeen koy defe seen kem kattan mooy lu ngeen dégg ne ndigalul suñu boroom la moo fa jëm ngeen jëm foofa te bañ ko wàcc diggante bi nag ittaqullaha bari na fa lool ittaqullaha wa daru ma baqiya min arriba ittaqullaha wa qulu qawlan sadida ñi ngi na kañ waaye bu mu ca mën di doon na jullit bi xam ne bu mu ca taseel moom lay waxal mënut a ñàkk ci ak jaamu yàlla mënut a ñàkk ci pas-pasam moom la yonent yi yëpp daan wootee ba nit ñi wuy si ñu jàngal leen ko bañ dégg ko ñu soo ko jàll ci yeneen yi nga xam ne ay détails la taqwa nag dafa am jeexit ju fës ci biir xeet wi moo xam ki nga xam ne moo koy dund mu yëg ko ba mu yàgg nit ñi yëg ne moom mi ngi ci moom bu ca nekk mat na xënte woo kenn ki nga xam ne moom moo dox ci jëmi boppam mu gëm ne fu muy teg tànkam yàlla nga koy gis doonte gisut yàlla lu muy wax yàlla nga koy dégg doonte déggante wut ak moom lu muy xool mu xam ne yàlla ko jëkk a gis mu xool na mu koy xoole lu muy déglu noona ba cëram yépp bu ci nekk la mu ciy jëfandikoo muy xam fam cay teg tànkam waaye mu seet digganteem it ak jaami sunu borom yi nga xam ne ñoom la siqal kaw suuf si taqwa gi ne ci moom daa war a feeñ ci ab jëflanteem seen diggante ak jaam yàlla yi nga xam ne ñoom la yàlla booleeg moom moo xam muy ay doomu aadama wala muy ay yeneen bindeef yi nga xam ne suñu borom moo leen sàkk te sàkku leen ci neen rek lu ca nekk su daganee mu jëfandikoo ko it bu koy jëfandikoo mu jëfandikoo ko ngir jariñoo ko rek daal yam ca la ca des mu bàyyee ko ñeneen waaye bu ñu lajoon suñu bopp koo taseel mën a wax ne kii taqwa mi ngi ci moom noo koy xamee mu ne su ko natt ci jikko ak melokaan bi yàlla wax ne ñii ñooy ñi taqwa ne ci ñoom bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk mu ne kuy wut lu baax bu mu xëy takk
wala mu war jëm penku wala sow déedéet baax kenn ku ci nekk fu mu ne mën na koo làmb ci jëm boppam xam ko xool ñam cay àndal nuñ cay doxe mu mel ne dañ ko laaj loolu nu muy demee mu ne ku ngeen xam ci moom gëm yàlla gu wóor du bokkaale yàlla ak dara du bokkaale yàlla ak kenn gëm ne ëllëg si biir yàlla day dajale jaamam ñëpp àtte leen kenn ku ci nekk la nga fa dawaloon mu teg ko ci sa loxo nga bëgg ko wala nga bañ ko gëm ne itam am nañu yàlla di yónnee ci bindeefam yi yónni gi muy yónnee ci bindeef yi du ak lottam déedéet ginnaaw day àtte ëllëg day laaj ay seere ña ñëwoon ak ña fekke woon te xew-xewu jamono yi képp xew-xew boo xam ne loxo daa dem gémmiñ ñu ñëw laaj te laaj ñëpp ne cell ku ne fekke woon na ko moom la ñuy jëkk a jël ba noppi door a seet ña ca des ña ko fekke ni moom waaye gëmaale it ne ñi yàlla daan yónni ci ay doomu aadama ni ñun ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñëpp ginnaaw alxuraan tudd na leen nañ xam ne ñu fi jaaroon lañ te seen bataaxal ba benn la jàngale taqwallah bañ nit ñi dégg ko ñu soog a dugg ci yeneen yaatal waaye su loolu ci pas-pasu nit ki lay nekk gëm yàlla gëm ne bis ci ngi ñëw gëm ne malaayika yi ñoo am nañ ay yónente amoon na fi ay téere wàccoon na fi ëllëg mi ngi ñëw ak yam àndal waaye nag lu ko nit gën a soxla mu bàyyee la ko wa aatal maala ala xubbi lu ko nit gën a yittewoo gën ko koo soxla mu bàyyee la ko moo xam muy mbokk mu ko jege wala mu ko sori moo xam muy ku man boppam ak ku mënul boppam lépp lu xam daal soxla nga ko gën ko koo soxla ni moom mu bàyyee la ko yooye bari na ay melo ay ab lim bu takku la alxuraan tudd na ca dawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil wasailina wa fi riqab asailin mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di la wax seen yitte mën nañoo ñëw ñenn ñi xam nga ne mënuñoo ñëw waaye xam nga ne soxla nañ ko kenn ku ci nekk nga di ko fekk fa mu nekk di séq moom la ngay séq moom te jàpp ne ci loxol suñu borom ngay teg ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yàlla dana ni nit ki yow diw ak doomi diw ak diw xanaa du yow mu ne mën a kay mu ne ko yow yaa wow xol mu ne ko ndax lan mu ne ko bis xiif doon na ma bëgg a rey ma ñëw taxaw ci sa buntu wax nga ne pat génn dem faale woo ma mu ne ko waaw ku toll ne subhanahu wa taala lu ma koy joxe muy lekk ka naan mu ne ko xanaa xamoo ne ka ñëwoon keroog di tàllal ay yoxoom soo ko tegoon ci sama loxo lay tege di ko lim ba mbooleem yi ñu war a dimbale nit mat sëkk moo tax wa saa'ilin wa fi riqaab koo xam ne xam nga ne soxla na ko rek waaye nag saxal julli yi juróom bokk yii ma lim yëpp nit mën na ko gëm mën na gëm ne yàlla ko am la kenn juru ko jurut kenn defalu ko dara gëm ne bis penc mi ngi ñëw nam ko gëmee mooy li faatu ci ay bokkam ak maamam ñëpp xam nañu dañu fay nekk ñi ci des waaye mën na ko gëm itam ci frontière yi muy jéggi xam na ne bala kenn dugg ci mi réew da nga jéggi frontière bu say këyit leeree nga jàll si leerut ñu taxawal la fa wala ñu delloosi la waaye bokk ne fañ jëm amul delloosi dañ lay toog la ci bu roq rek ngay nekk ba ñëpp daje yar ba teg ca pegg ba ki def li yàlla digle day tase ak mbégte moomee yàlla di bégal ahlul istiqaama wala ahlul sabr ëpp na loolu dañ ca tànn ñaar yooyu rek waaye su defee la muy tere it yar baa nga fa da koy daal di tàmbalee dal jëm kanam bu tuubul fasaasa am na fi mu wax ci alquran ne gannaaw nit mënta dëkk ci dégg luy naqari ci nopp loolu nag ki muy dal mooy koo xam ne ab xolam daa dee xol bu dee mënta dégg lu dul lu neex ci nopp kese waaye xol buy dund faale wut lu neex ci nopp waaye luy dugg ca xol ba di ko dàggi muy gën di dund lay gën a soxla am na fi mu wax ci alquran ne wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun dégg leen ndax lee ngeen jàkkaar lool mooy aljanna jañ leen daan wax ne leen ku def nangam da nga am nangam bokk yi nag lay tax ñu seen aljanna bam naan jële ngeen jàkkaar lool dañoo tegu woon ci yoon
waaye ku teguwut ci woon du gis aljanna la ko jiitu mooy inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu mooy suñ demee ba aw nit ne ñu gëm yàlla lañ ilahiyatullah moom bari nañu ko gëm waaye rububiyatullah moo wutale jullit bi ak ñeneen ñu gëm ne yàlla mooy rab ba noppi ñu teg seen tànk fa ko yàlla teg ñu baatu bolo bi ñuy wax jublang ca istiqama nee na suñ demee ba nga xam ne dig ba agsi na fi ñu bari di jiite malaayika yërmande yu bari dañuy wàcc naan leen bu leen tiit bu leen jàq wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun la leen ngeen di seen mooy aljanna jëleen yàlla doon wax dëgg mal ngeen ko tudd ngeen wàññi ko la ko waral mooy message su bataaxal suñu borom lañ yore nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tastahi anfusukum wa lakum fiha ma taddauna nuzulan min gafurin rahim nuzul moom la ñuy wax ci suñ jamono hôtel fa ngay toog di xaar ñu woote am na kilifa ko ku mu woo ci réew mi bu fekkee kooku amu fa dal mën nañu ko yóbbu hôtel mu di fa néggandiku woote kilifa ga am na hôtel yooyu nag ku ñu fa dalal ne la wóor ne danga gis kilifa gi ne la wóor ne danga ko gis waaye am na foofu fu ñu ko fa yóbbu ciw mettit ne la wóor ne danga gis ka nga xam ne mooy àtte itam yal nañu ci Yàlla musal moo tax mu ne yonent bi wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hada alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha na nga bégal ñi nga xam ne dañoo am pas-pasu gëm yàlla bu dëgër di ko jëfe ci seeni cër ne leen wóor ne ëllëg danañu dem aljanna joo xam ne ndox mi da koy wër fu ne ndox mu sedd mi soxlawuñu ventilateur wala climatiseur waaye ngelaw li mooy indaale ngelawul ndox mu sedd mi te xutuufuha daaniya soxla fa dara doomaan yi ñuy soxla di yónnee ca fañ koy jaayee di peesalu par ay kilo ñi koy mën jënd par ay kees déedéet ci wetu lal bi lay nekk sës ci parenté bi rek bu nee nii rek dagg ab doom xutuufuha daaniya yàlla ñu ci yàlla boole kon bégal nit ñi bu ko yàllay def moom day am ak njëkk waaye ji day am istiqaama jublang pas-pas bu dëgër sax ca dag kenn du ko ca mën a jëlee ñaareel bi it ñu xam ne yàlla wax na ci alquran ay barab yu wutaay mën nañ caataan na fu muy waxe ne yow yonent bi aleyka salaatu wassalaam bu gaa yi ne ñoom jibril mi ñu leen di wax naan jibril bëggatuñ koo dégg nañ xam ne jibril ñëwul noonu rek di ñëw rek waaye ci ndigal lay ñëw te lim lay jox lu leer la lu mu la defal rek ca suñu borom la jóge ku ko def na nga ko dig ne bu ëllëgee dana bég te li jibril di indi lépp mbégum jullit yi lee doon bu ëllëgee su fekkee jaar nañ ci mu leen sant qul man kaana aduwan li jibril fa innahu nazalahu ala qalbika bi idni llahi musaddiqan bima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminin daal ko ne yow yonent bi aleyka salaatu wassalaam it dama laa yónni ci nit ñi ngay wax dëgg di dox dëgg nekk bashir képp koo xam ne topp na la boo geesoo muy ñëw di dox jéego yu dëgër nee ko yow kat aljanna nga jëm ëllëg waxoon na ko ab lim tudd nañ ci fukki nit yoo xam ne al-asharatul mubashshara lañ leen tudde nit ñii moom yonent bi ne leen yow yéen diw ci aljanna la jëm diw aljanna la jëm diw aljanna la jëm te fekk boobu ñu ngi dund ak moom la ko waral moo dañoo teg seen tànk fañ ko war a teg waxu ko rek ngir lu leen neex waaye kenn ku ci nekk bu ñu la waxee fa mu jaar ak lam def da ngay xam ne yàlla amut ak lenn kum séq lenn ci bu defee da ngaa war a def nangam waaye da ngay xam ne yàlla moo leen ko baaxee waaye yeyoo nañ ko nag ndax góorgóorlu nañ waaye bu alul istiqaama jàllee ci ab tënk
li nga xam ne yàlla da leen di bégal it mooy ahlu sabr nga xam ne yàlla mën na leen tegum nattu ñu dëkk di tiit ci loo xam ne xamuñu lu mu doon dañ koy dégg rek waaye mën nañ lu ñu am ci alal mu yàqu ci seeni loxo bu ñu bayee du nangu kuñ jaxasool ci xaritoo wala ci mbokk ba yaakaar ne dafay nekk ak ñun ñu jëlee ko fi nee na su boobaa nag képp ku dugg ci daayira ahlu sabr yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam sañ nga koo bégal ne ko ëllëg dana baax wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali walanfusi walthamarat wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun waaye yàlla it bégal na ñoo xam ne dañu fay nekk ba jóge fi bàyyi ko fi ci anam gu yéeme seeni bokk bëgg a jaaxle ndax lu ko fi jar yonent bi ne rafet leen ci ñoom njort bég leen ndax ñoom ci mbégte lañ nekk ndax leen yàlla joxoon tàmbali nañ caa gis loo xam ne tàmbali na te du dakk ba ñuy àtte woo nit ñi te fa ñuy jëm moo leen di gënal fi ñu jóge woon ba faaw farixina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalxaqu bi min xalfihim yastabshiruna bi niamatin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiu ajra almuminin allazina stajabu lillahi wa rasul waaye biñ ko laajee yow la ka nit dana leen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana leen moom mooy rasulullah ñu ne ko loolu bañ ko gëjee dégg ak léegi ëpp na juróom-benn téeméeri at mooy diggante bi ci lu ngeen nekkoon ñu ne xanaa ca la kooku doon woote rek mu ne lu fa ngeen ko teg ñu ne ko boobaak léegi dañoo gis ku koy wax yàlla daal di koy tontu ne ko ne leen ya ahlal kitab qad jaakum rasuluna yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma jaana min bashirin wala nasir jamono ba ngeen demee ba naan xanaa yàlla dañoo fàtte ba mu gëjee yónnee ku naan lii ku ko def dem aljana lii ku ko def dem feneen kenn xamul kañ la waaye rek léegi mu ne leen faqad jaakum bashirun wa nadir léegi ki ngeen bëgg a wax ak moom bashir la nazir la la ñoo ngi doon wax lay wax te li muy wax moo gën a mat sëkk moo gën a mat fuuf la ñoo ngi doon wax moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mas naa bégal Xadija ne ko coono yi ngay coon yépp fa nga jëme koy gën daal di xool néegub Xadija ba na meloon ci jamono yooya nee boo xam ne dañoo dagg jàmbu suukar gattaxu jàmbu suukar lañ dagg sàkkat ko sosam ko ba mu fatt taraj ñu teg ko ci kaw téeg li def ca ban ca kaw nga xam ne boo duggee day mel ni ba France wërale war ko sàkkat yooyu gannaaw bu ñu ko defee ban mu rafet lool ñu di ko yéem mu ne ko yàlla waajal la néeg boo xam ne amuti bant amut ay jën amut téeg lii nga xam ne léeg-léeg mu senn léeg-léeg du senn ñu taf ko mu yam fa waaye mën naa dem sax bañ xoobee ko wurus doo fa dégg coow da jiij wiij yoo xam fu ñu bàyyi ko waaye doo fa gis benn muskila niñ ko tekkee mooy luy xasan ci biirum nit ki xam nga lay xasan ci biirum nit baram mënu caa dem loolu lañ tuddee muskila mu ne ko muskila amu fa yàlla musal ci muskila ne ko ci gàttal néeg ba ngay am ëllëg nopp musta dégg néeg bu ni mel waaye xel musu koo xalaat waxuma laa bët di ca tege loola nag la ko may Xadija tamit jigéen loolu wax ñu ne te diw jigéen la moo jëkk nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko yàlla yónni woon waaye taxawu ko it ci jamono bu mu nekkee ci ay coono yu metti yuru dara ci sayir mënut dara kenn bëggutu jëflanteeg moom kenn bëggutu jaxasoo moom moo tax ba muy waxtaan bis ci ëttam ba naan di wax ci Xadija ay qualité ay melokaan kenn ci soxnaam yi nga dëkkoon ak moom ne ko saa su ne nga dañuy wax ci koo xam ne ay yaxam fu nuux na bu yàgg mu ne bu ay yaxam fu nuuxee itam de ba ma kenn nanguwut a fat moom ma fatoon
kenn bëggut a jëflante man moo jëflante woon ak man ba ma ñëpp xañee ma doon jox kon moom itam soxnaa ma woon dëkkaaleel la woon waaye bëgg lu ko neex képp taxut mu di ko dig lu nekk waaye la tax mu dig ko ndigalu yàlla la ci am ndax daa jëf lu wér moo tax ñi ne nit ñi ku leen yee lañ gën a soxla ci ku leen waar wax nañ dëgg yonent bi mës na yónni Muaaz ak Abu Musa al-Ash'ari ne leen su ngeen demee dee leen yeete te wàññi waaraate bi ci yonent yi la yemoon di wër dëkk yi fuñ dem di leen waar suñ nangoo baax na suñ nanguur ñu des fa ba ñu nangu léegi dee leen yeet nit ñi ca nañ mën a dégg fa seen dégg toll di leen xamal ne ëllëg ku def lu baax dem aljanna ñam ko wax xam nañ janna lu mu doon tekki ndax réew moo xam ne mi lépp ak tàkk la wow comme léeg-léeg mu tegale juróomi at du taw ay ndox lay wis ñu daan dem fa muy tawee ñax maag gàncax gaag meññan maag lépp nekk fa loolu mu fi doon janna fu naat kon nañ ko doon waxal am na si ñu xamul lan mooy jannatun tajri min tahtiha al-anhar waaye dañ ko daal di nangu fa saasa xam ne lii muy wax lu am la am na fi barab ñun ñoo ko amul waaye am na ñeneen ñu ko am moo tax dana leen woon yassira wala tu'assira di leen yeete kenn ku nekk nga fexe ba mu di la déglu ngay wax ak moom te bañ rek di leen waar kese ñi di dégg ñi duñ déglu da ngay fexe ba ñi nga xam ne bëgguñoo déglu lu naqari di ko dégg tam dëppoo ak yàlla nee na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu wóor leen ne ak pay nga ñëw ëllëg bokk yi nag loolu suñ ko dee wax danañ ci ñaanal seen soxna soo xam ne bu du bis ni tayit bis ni suba la woon ajjuma la wala gaaw wala alxames génnu ñetti fan yi ci la fi bàyyi ko woon suñ la bindalee soo jàngee liñ bind ci ak dundam da ngay xam ne jigéen ju baax nga noonu koo xam ne nett nañ fi ku baax ku nekk ci suñ jamono waaye nag foofu la rewe ñu bari wax nañ ne ci mbind niñ bind ci moom ne fii la jaar at yu néew ci la mokkal alquran ñu may ko borom kër ba mu demee ci kër borom këram du gone ne woon ci biir kër gi la tàmbalee jàngal alquran bareen ji am na lu ëpp juróom-ñetti fukki at gisees na ko ci gisukaay yi ñu ne ko mag nga léegi kañ nga retraité mu ne xalaatuma ko xanaa ba may dee rek kooku nag bokk yi mat naa waxtaane ñu di ko wax xaaja Mariama Ñas demoon na ba am turu xaadimatul quran te tuddewu ko boppam ñeneen ñoo ko tuddee ñoo xam ne xool nañ ay jaar-jaaram ak fa ay moroomam jaar ña tolloo woon ak moom ci ay jamono yiñ bëggoon ak yañ doon def mu am istiqaama way deng ci jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ba juróom-ñeent fukki at yu yées tuuti la dund bàyyi fi ay kaang ñu ne gàññ ak i fóori kon bokk yi bu fi nit faatu mukk ñuy seet li neex ay bokkam rek ñu di ko wax waaye lam nekke woon suñ ko mënta nettali nañ noppi te bañ a sos histoire waaye di wax lu neex ci ay nopp kese am na fu muy yem mu fàttali ne ni ko suñu borom di waxee fi mu ko teg yow yonent bi Bachir fulaan ak fulaan bokkut ak ñun nañ ko déggee ñun dañuy seet loo xam ne bu ñu ko waxee ci kilifa ak diw mu neex ko lool mu mën ko jox alal ju nekk kepp waaye bu ñu ñëwoon ci kilifa ga mu wax ndax kilifa ga am nañu ko xam am nañu ko xamul waaye dañuy wàcce ba mu tolloog suñu jamono ñi nga xam ne xamees na leen guddi xam leen bëccëg loolu nag ab layob mett lay indi ëllëg ndax yàlla rek moo sañee diggee ne ëllëg na diw dana am nangam moo ko sañ te ñam ko waxoon ci ñoom gëmoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu
inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza teewut lam ko wax mooy bis ni ki tey dara toppatu la dara donte ci suñu dégg ñun rek la waaye ab yonent dara musu ko topp ndax ab yonent maasum lay nekk du xam def leneen lu dul ndigalul suñu borom waaye ñun lay misaal ci ne ku bëgg ñu ne ëllëg ma nga barab sàngam ñort rafet ca na tànk fa ko yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam teewutoon yonent bi di julli ba tànk yi neew ku dem ci burdatul madih yéemut ci di julli kese ba tànk yi neew yi waaye ak ñàkk daana ko dab gu metti ba du am lum jëfandikoo ba mën a taxaw julli sax far wa shadda min shagabin ahshauhu wa tawa taxta alxijarati kashxan wa rawadatu aljibalu shumm min dahabin an nafsihi fa araha ayama shamami doo ji naa ko te nga ñëw sappiwu sa xaalis joo ñu ndax nga am loo lekk jaay ñu ndax nga am loo lekk mun a jomb naa ko ku yàlla tànn ba ne ko yowee rasulullah jomb na di jaayante ko jënd ci yu ni demee léppay jàll waaye bokk yi tey ñaata ñooy wéy ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di berndeel nit ñi kon faw bala mu ne nux nux ne war kon léegi wax ju neex ci nopp kese di jaar di jàll amul njëriñ waaye nañ leen yee bañ xàmmee fi ñu war a teg seen tànk ak fi ñu ko war a teg yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin fi ñu koy indee baax sax